dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. talaata ñaar fukk ak juróom ñaari fani kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar talaata juróom ñaari fani saawee atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn yemook juróom fukk ak juróom benn fani cooroon bokk yi bàyyi xel seen yëglekaay bii di Sabadombcom asalaamaaleykum. xibaar yi ak Serigne Saliou Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi Adama Faye di rakk ci Marième Faye doon goro ci njiitu réew mi Macky Sall yëkkati ne kàddu yu dëggu jëme ko ci njiitu réew mi xam la ne bu ko Benno Bokk Yaakaar sampul dina samp boppam ci jongante gox-goxaan yi ñu dëgmal ci jongante yooyu ba tey Ousmane Sonko mën na cee am àndandoo bu am solo mu di Bamba Fall xam la ne dina jaamarloo ak nguur gi taxawal ay sémbam ba mën koo sottal ca Kayar moom jàngoro ju yéema moo fa feeñ ba jot na faa tëral lu toll ci téeméeri nit yóbbu nañu leen nag ngir caaf ba xam lu sabab jàngoro jooju mbokk yi ak yeneen mooy doon taxañu xibaar yi bés ko teqar ña ba nepp des na dalal soxna Maam Faama Ñang ci xibaar yi bitim réew yi toftal ci xibaar yi tàggat yaram yi ak Serigne Makhtar Ndaw jeexale ko ak seen nëpp wii dina xel yi xel yi du ngeen taaxirloo nes gis ma ñëw ak yéen ci yaatal gi Serigne Maam Cheikh Mbay moo nekk ci xarala gi asalaamualeykum dal leen ak jàmm xibaar yi dana koy doore ak bataaxalub Adama Faye bii di rakk ci Marième Faye Sall mu jëme ko ci njiitu réew mi ngi ciy xamle ne ci jongante gox-goxaan yi bu ko Benno Bokk Yaakaar sampul moom dina samp boppam ay leeral ak Serigne Mor Seck Salih. yow njiitu réew mi aw tiis laa am bi ma déggee ngay sàkku ci say àndandooy Benno Bokk Yaakaar ak sa lang gii di APR ngir ñu déglu la te xaar sa ndigal ci jongante gox-goxaat yu sooy atum 2022 yi ñu jëm. am sañ-sañ bu àpp ci nguur dafay rey ak nguur te sax sa gos gi dafa amub àpp sa perte mi ngi ne ci keneen wuute ak yow gis-gis xamal la ko laaj bi réew mi yépp di laaj mooy sa kay gi nee nga doo ci tontu waaw wala déet ci jamono ji nga xam ne saa Sénégal yi ñu ngi dundi jafe-jafe yu metti nga am sañ-sañu jënd fafal naaw bu jër itam ñeret nga teg ci summi sa mbaxanaam njiitu réew sol sa mbaxanaam njiitu làng njiitu réew mi na nga xam ne mën na noo bañ a ànd ak yow ci biir yu bari te loolu perte lañu ci àndaale man Adama Faye bokk ci ñi taxawal APR maa ngi siiwal sama la wax ci jongante yi gox-goxaan yu sooy atum 2022 ci sama gox bii di Grand Yoff moo xam làng gi da ci ànd wala déet dinaa ci dem bu soobee sunu borom di tënku bataaxal bi Adama Faye yónnee njiitu réew mi. jërëjëf Serigne Mor Seck Salih Bamba Fall fipp na xamle ak lëkkatoom ak Ousmane Sonko muy doon farandoo bu am doole ñeel njiital Pastef Linguère Bousso la na ci àndal. farab Medina fippu ne ginnaaw bi nguur gi fàtte ay naalam téye ay yëngoom bu nu sukkandikoo ci Dakaractu ci am ndaje mu ñu ko dene woon mi ngi wax ne ci kujje gi la mësa nekk te itam ku mës di sàmmonte ak sart yi la waaye nag biir yaa ngi bëgg ëpp di li Les Échos xamle Bamba Fall ngi xamle ne li ko dale ci ayu bis bi dina bokk ci kujje gu tar gi ànd ak Ousmane Sonko wala Khalifa Sall muy xamle ne xeex la te xeex day metti ginnaaw loolu dikkaat na ci lu ñeel fawub jaraaf di woo ay wujjëm yi xeex ak moom ba noppi tey làqu ñu fesal seen bopp te bàyyi di jëfandikoo ndaw ñi mu nekkoon seen naataango Linguère Bousso ngir saabal. jërëjëf soxna Linguère Bousso rëccug Boy Djiné dàq nañu gépp jàppale ñeel ko ci biir kaso bi ay leeral ak Mbaye Babacar Ciss. njawa ngay wéy di desu xamin ci biri Baye Modou Fall ginnaaw rëccug Boy Djiné ci dibeer jeewees fanweeri fani mee ca kaso camp pénal bu Liberté 6 ubbi woon nañu lu ñutu ci biir kaso ba lu ñutu gi mujjee naa dàq gépp njàppale gu tukke ci waa kaso ba ginnaaw bi ñu xoolee caméra yi ci lañu xamee ne Boy Djiné ak xereñam la doxalee ba rëcci kilifay kaso ba jàpp nañu kon ne ku siiw kii ñu jàppoon ndimbal lu tukkee ci bitee ko jàppale waaye teg nañu yoxo ñeenteelu doomu aadama fii ci Ndakaaru jàpp nañu ne kooko ko jàppale ci yónnee xaalis bu nu sukkandikoo ci balluwaayu RFM lu ñutukat yi gis nañu fi xaalis bi jaar nit ki moom ñu ngi koy toppee ndimbal akuk njàppale ñeel ku ñu tëj ndungu siin boole ci it ñeneen ñett ñu ñu jàppee ay luqu njuri Baye Modou Fall teg nañu leen yoxo te dinañu leen gaaral toppekat bi ginnaaw téeg néggandiku gi ñu yokk ngir booloo di defi ñaawteef ak délit de confiance à l'effraction. jërëjëf Serigne Mbaye Babacar Ciss jàngoro ju yéeme moo am ca Kaar di dëkk bu féete ca Thiès ñamu daal dañuy wàccu seen biir di daw
leneen la mooy law ga moo jaaxal nit ña bu nu sukkandikoo ci balluwaay bi lu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeenti nit ñoo ko am ci ñeent fukk ak juróom-ñetti waxtu te gox ba ña mbir ma laal nag fajkat ba nekk ca dëkk ba jël na seen deret ngir defi caaf njuréef la noo ngi ko doon xaar ci gaaw bii weesu. ak saabal tombukom xibaar yu wér te wolofe. ci xibaar yi ba léegi meerim Ndar Mary Teuw Niane bàyyi na Macky Sall teg ci yëgle ak bokkam ci la wax yii di ñëw Dame Bamba Dieng lañu ciy àndal. def na ay bis ca Kaffrine njiitu réew mi Macky Sall dina ay farandoom ngir ñu déglu ko ci mbirum tànnuk la wax yi ci jongantey gox-goxaan yi woote boobu nag la jëwriñam jawoon di Mary Teuw Niane te nekk léegi njiital ndiisoog doxal bu Petrosen déggul moom mi bokk ci APR yeesalaat na bërki démb ci dibéer ji ak bokkam ci la wax yu meerum Ndar di wane waale na moom soxlawul ndimbalul Macky Sall sama gëm-gëma di jongantey gox-goxaani ma réew yi ñoom ñoo ko moom moo tax tànnuk faram Ndar ci saa Ndar yi lay aju loolu du jóge ci njiitu réew mi ci li mu xamle Mary Teuw Niane mi ngi woo ñi dëkk Ndar ñu ànd ak moom ciw simb wu mën a jàll nekk wu mën a jural dara dëkk bi Dame Bamba Dieng ngir saabal. jërëjëf Serigne Dame Bamba Dieng kon loolu moo ndar keppe xaaj bu njëkk bi bu ngeen taaxeerlu nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk wi. jërëjëf Serigne Mame Cheikh Mbaye yegsi nañu ci ñaareelu xaaju xibaar yi nu di ko doore ak xibaari bitim réew yi nu di ci ànd ak soxna Mame Fama Niang soxna si maa ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm bu baax ay ca kon nu jublu ci xibaari bitim réew yi ana fan nga koy doore. sëñ Saliou maa ngi lay fayib nuyoo tey nuyu ñëpp ñuy teewlu xibaar yi ci saabal tombukom xibaari biti réew yi dañu koy dooree ca Mali Assimi Goïta samp nañu ko ca bopp réew ma Assimi Goïta nag nee na dina fexe ba sàmm àpp bi ñu jàpp ngir jëm ci pal te gépp àng gu Mali def dina fexe mu antu njiital Mali lu yees li mu bëggay soppi mbir yi ca camp ga njiital jëwriñ ji mu war a àndal ci liggéey bi mi ngi fa woon dañuy doxantu ba ca Afghanistan gaagande gu métti ñeent fukki bakkan ci wàññi gu njëkk gi gaagande goog saxaar gu rey lu toll ci ñeent fukki bakkan genn saxaar gu jóge ci dëkk bi di Karachi moo wàcc aw yoonam geneen saxaar gu waroon a dëppul moom it ñëw dal ci kawam jafe woon na lool ci wàllukat yi ngir ñu dimbali waylor yi ndax gaagande gu métti di kàddu yi ñu yor wàllu saxaar ca réew ma kay saytu jee yi ca réew ma xamle na ne xare ba dina jàpp ci wàllu gi jaaree ko ci dali soobare yi féete ca gox ba gaagande gi amee dañu koy jeexalee ca Amazon njaatigeel Amazon Jeff Bezos xamle na tukkeem gu njëkk ci jaww ji Bezos njiital Amazon di it ki sos Blue Origin di kër guy saytu lu jëm ci jaww ji moom mi ngi door a def tukki gokk ndaamaari dina dugg ci capsule New Shepard dina ci ànd ak Mark di mag wala rakk ci moom Jeff Bezos kàddu yi la yëkkati bi ma amee juróomi at ba tey damay gént tukki ji ci jaww ji ñaar fukki fani sulier dinaa tukki ji ci jaww ji ànd ak Mark sama mag wala rakk Mark di it sama xarit kàddoom yooyu nag mi ngi ko xamle ci saxum Instagram am kon sëñ Saliou li mooy li firu sewoon ci xibaar bi ci réew yi nu lay jaajëfal tey jaajëfal ñëpp ñu doon teewle xibaar ci saabal tombukom di leen di dajee ci seneen jotaayu xibaar nem soom na yàlla. jërëjëf soxna Mame Fama Niang kon nu ubbi yeneen xët mu di xibaar yi tàggat yaram yi waaye ginnaaw bàkk bi lay doon. saabal tombukom xibaar yi tàggat yaram yi. bàkk waangoo xibaar yi tàggat yaram yi nu du ci ànd ak Serigne Makhtar Ndaw sang bi maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Saliou Ndiaye ginnaaw bi nu la nuyoo yow itam di nuyu ñu ñuy topp ci saabal tombukom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak fukk ak juróom-ñeenteelu bëccëgu raw gàddu ak Sénégal jaraaf tikkaat na ci rawante bi ginnaaw bi nga xam ni Tëngéej ak AS Pikine yënguwuñu ki jiitu ci raw gàddu gu Sénégal bu mag bi mu ngi doon ba tey Tëngéej mi nga xam ne daa témboo ak Saly ku ne dugal sa morom benn ci noonu Tëngéej mooy des ca bopp raw gàddu ba ak fanweer ak juróom-ñetti poñ ci ñaareelu toogu bi Pikine moo fa ne ba tey ak fanweer ak juróom benn poñ ginnaaw bi nga xam ne moom Pikine lajj na ci dibéer ji ci kanamu Casa Sport am na ak pasug lëkkatoo koo xamante ni tolloo nañ ko ci diggante kuréelu coupé bu Sénégal di FSF fédération sénégalaise de football ak këru Fafalnaaw gii di Air Sénégal ci altine ji ci dalukaayu Radisson bu Diamniadio ak lëkkatoo la koo xamante ni nag mu ngi war a dox ci lu toll ci diirum ñetti at ngir jaloore yu rëy ya nga xamante ni def na ko moom Edouard Mendy
am na yaakaaru nekk ki nga xamante ni mooy ñetteelu saa Sénégal buy jël balu wurus bu Afrique bi ginnaaw bi nga xam ne Alaaji Diouf ak Sadio Mané jël nañu ko. Matar Ba di jëwriñu tàggat yaram ci ab vidéo mi ngi xamle ne Sénégal mën naa dalal bépp xeetu jongante. loolu nag moom dina jur ay jiixi jaaxa te lu doy waar la ndaxte Sénégal ci tembe amul sax fow bu jag boo xamante ni mën na fa fowe. jongante Pikine ak Casa Sport moom jur na ci ay koppar ci lu toll ci juróomi tamdaret ak juróom fukki junni ak juróom yu tegal ñeenti téeméer ci ay koppar. loolu am na solo. Pikine yokk na am sàqam ginnaaw ba nga xamante ni jongante gi ak Casa Sport te nga xam ni dañoo démb kenn dugal sama dara ginnaaw jongante boobu nga xam ni foofu ba feesoon na dell ca Alsane Djigo kon moom Pikine yokk na li nga xamante ni moom mooy am njaayam. jëwriñu yoon wu Suisse xamle na ni UEFA ak FIFA mënuñoo ubbi ay luñutu ci ñi doon sos Super League. Arabie Saoudite dinay dalal li nga xamante ni moom mooy super coupe bu Espagne ba atum 2024 kuréelu Espagne gi nag dina wéy di jot lu toll ci fanweeri tamdareetu euro at mu nekk ngir pas bu yees googu. Mercato di li soxal njënd ak njaayam coupekat Kalidou Koulibaly bëggagul a jóge fee nga xamante ni moom mooy Napoli dama bëgg a des loolu la wax moom Kalidou Koulibaly. Georginio Wijnaldum torlu na ak pas bu yees diggam ak Paris ba weeru suwe ci atum 2024. Memphis Depay nag moom dina dem fee ca Barcelone ñaari wet yi déggante nañu ci kawi kàddu. Barcelone bëgg na Jules Koundé waaye nag boo moytuwul dina jafe lool ndax Séville gàntal na njëg li nga xamante ni moom la ko Manchester City gaaraloon mu toll ci juróomi tamdareeti euro. xamle na ne saa France bi nga xamante ni moom mooy Jules Koundé moom njëgam mu ngi toll ci juróom-ñetti fukki tamdareeti euro maanaam loolu lay jar. Barça nag moom noppi na ngir gaaral leen xaalis bu takku ak i wurekat ngir jënd kooku nga xamante ni moom mooy Jules Koundé coupekat boobu. kon loolu moom mooy li nga xamante ni moo ruuse woon Sëñ Saliou ci xibaaru tàggat yaram di leen jaajëfal ñi ñuy topp ñëpp ci sabaltomb.com di leen dig daje beneen yoon yàlla na yàlla defal jàmm. jërëjëf Serigne Makhtar Ndaw ci xibaar yu wér yooyu kon nu jàll ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu di seen wëpp wii dina xeli Serigne Maam Cheikh nga may nu xalam. na xeli nu du ci ànd ak Serigne Modou Niang asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm ana lan nga nu indil tey nag. waaleykum salaam Serigne Saliou Ndiaye maa ngi lay fay nuyoo bu baax di la jaajëfal ci ajra xibaar yi waaye di nuyu mbooleem waa Saabali yëpp ak ñuy topp seen xibaari Saabali ak seen wopp wii di na xeli ñu ñëw ci waat yéen fi bàyyi woon muy sama li jëkk aw sant la sama ñaareel turu garab la soo ko boolee mu jox la ab dëkk fii ci Sénégal loolu nag tekki na ñaari dëkk muy li ak ngeer muy Linguère ba ak kel muy Bakel kon tekki na ñaari dëkk ñaareel bi li nga xam ne boo ko dee jëfandikoo day gën di bees day gën di yees waaye soo ko noppee jëfandikoo day màggat loolu it tekki na ñaar tekki na xam-xam ki ko xam ci di ko jëfandikoo xam-xam ba day gën di bees di yokk kon tekki na xam-xam tekki na it yoonu suuf li fi saret yaa ngi cay jaar maanaam ndóogóor yi ñu ngi cay jaar day gën di yees waaye buñ ko noppee jëfandikoo mën naa dem ba raaf kon day màggat waat yooyu gaa ñu bari tekki nañ ko njaase sëy tekki na ko sëñ Soñ bu Jóob rajo Daaru Mus tekki na ko sëñ Cheikh Aan tekki na ko kon ñu ñëw seen waate tey sama li jëkk aw xeet la sama ñaareel ab cër la bu ne ci nit soo ko boolee mu jox la aw rab boobu mooy wan ak juróom-ñaar sant yi nga xam ni kuñ ko digal nga def ko yoon dina la teg loxo mooy lan juróom-ñaar sant yi nga xam ni kuñ ko digal nga def ko yoon dina la teg loxo aci ba gaañi na xeli jërë ngeen jëf ay ca kon mi ngoog na xeli nu àndoon ci ak Serigne Modou Niang di ko jaajëfal bu baax yamook fi ñuy yëkkëree jotaay bi noonu la ñuy jaajëfal ñi doon teewlu ñëpp di jaajëfal barki jàppoon ci liggéey ba mu yemb soxna Jaara Sarr moo nekkoon ci lotaabi gi Serigne Maam Cheikh Mbaye moo fare woon ci xarala gi
noonu la ñuy jaajëfale suñu naataangoo yi nekk fële ca Nootagoy Juma ci Jàmmo FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ak fële ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent mën ngeen a wéy di ñu topp ci lënd gi ak ci mbaali jokkoo yi da ngeen di def ñetti wa sabaltomb.com may ngeen a jot xibaar ci ni mu gën a yaatoo jërë ngeen jëf yàlla na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ay kon nu yendu jàmm. sabaltomb.com yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof sabaltomb.com wolof rek